di ko fas yéene tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yëggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barke borom Touba di sant suñ baay bu baax bii nga xam ne moo doon yëkkati xaside yi muy Sëñ Saalihu Njaay Baay Faal masha Allah am na solo lool di la ñaanal suñ borom dëbb la kàttan ak man ak tawfiix ba li nga liggéeyal Seex Ibra suñ borom defal la ko lu kawe sa njort di fas yéene door programme bi nga xam ne moom leen fas yéene tàmbali mu di ñu fas yéene woo rek waa Mafatihul Bichri bu Tuubaa sagam dañuy yeewu ko ñu ñëw feeñal seen yéene bismillah rabbi bima yarhamu azza faja bijay azalima lillahi rabbi bima yarhamu azza faja bijay azalima lillahi وزاني اليوم